dal leen ak jàmm mbokku internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen indi lépp luy xibaar moo xam ci réew mi wala ci bitim réew ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ni ki démb nag dafa daal di yëkkati rek ay kàddu yu doy waar waaye itam ay gaaruwaale ay ruumandaat yu rëy rëy jëme ko ci premier ministre Ousmane Sonko ni ki démb open press bi nga xam ne doon na ko amal moom Bougane Gueye Dany ñëw bu baax a baax ci jàpp gën a ko jàppan ca diwaanu Bakel di wax rek ne jamono ji moom ak demam Bakel jotewut ak dara président nekk biir Bakel di wax ne moom doole lañ ko jaay waaye itam ay fen rek ki lañ ko daal di lal moom Bougane Gueye Dany di wax rek ne ba nu ko jàppee yóbbu ko ca kaso boobee dund na fa loo xam ne Ousmane Sonko ñimewu koo dund moom mi di Bougane Gueye Dany jamono ji di wax ne rek moom bu nu jàpp ne dafa defoon grève de la faim benn yoon defu ko woon di wax ne rek lekk yéen ko doon jox moom la wëluwutoon ba tax dawud lekk naan rek la daan def di lekk pom muy wax ne loolee kii la di Ousmane Sonko mënu ko moom du jaar ci turam waaye moom dongu lay daal di gaaruwaale ku nekk daal na koy xam junju doy na borom xel moom Bougane Gueye Dany jamono ji di wax rek ne dañ ko wax ne ko da ngay daal di sonko-sonkalu muy wax ne rek képp koo xam ne nee nañ la da ngay sonko-sonkalu mooy rek da ngay fen maanaam da ngay dëkk ci di fen waaye itam muy wax ne rek ñoom ñii fi nekk daal fen la ñu jëlee état bi maanaam waaye itam ci ay fen la ñuy wéyandi la leen des rek moo di feesal seeni poste ci ay fen te loolee mënut a nekk benn yoon moom Bougane Gueye Dany jamono ji ni ki démb mu di kàddu yu doy waar yoo xam daal na koy yëkkati di wax rek ne jamono ji dégg na ñu naan ko dañ ne la coppet yóbbu moom ma ngay wax ne nee nañ ko coppet yóbbu waaye itam boolewu ko ay yuuxu benn yoon muy wax ne rek kon jamono ji daal moom bañ na ko coppet tamit yuuxuwut wóotiwut deful dara moom Bougane di wax ne rek dafa xam ne ci dëgg la nekk waaye itam ñi ko jàpp ci ay fen dong lañu ko jàppee di wax ne bañ ko jàppee ca diwaanu Ndakaaru justice bi sax moo gën a xam ne mbir mi dañ ko lal ci ay fen moo tax mu bàyyi ko mu ñibbi niki noonu itam ca Tamba kon nag ñoom war nañoo rus ci seen fen yi nga xam ne ñoo ngi koy fen di wax ne rek askan wi jërul ñuy yaakaar te xam ne diñ leen wax duñ ci def dara ñoom ñi le ndax am réew mënoo koy ci ay fen ba pare da nga koy daal di jubal loolee mënta nekk di wax rek ne jamono ji daal moom ñoom la ñu bëgg moo di majorité bu baax la ñu bëgg ca assemblée ngir rek daal di soppi réew mi waaye itam taxaw ci jafe-jafe askan wi muy wax ne rek ñoom jamono ji soxlawuñ benn yoon 500 millions muy wax ne rek moom ba 500 millions di jafe boobee la ko amoon jamono ji kon ma ngay wax ne rek ñoom 500 millions tëwu leen benn yoon ab xaalis moom waxuñ lu ci jëm moom Bougane Gueye Dany di wax ne rek 2012 ci la defoon jaloore ja mu def yëkkati 500 millions waaye itam daal di koy dimbalee état bi waaye itam yëkkati xaalis bu takku ci ay lim yu bari yoo xam daal na koy joxe wax ne rek def na ko jamonoy 2012 te boobee millions yombutoon moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp mu nekk nag ay discours boo xam daal na koy amal mu doy waar mu di niki démb open press boo xam ne daal na koy woote woon waaye itam attaqué na bu baax a baax di wax ne rek daal jamono ji ñi fi nekk ay fen la ñuy dëkkee te ci fen la ñuy nekk te fen mënut a feesali poos moom Bougane Gueye Dany loolee la xam le niki démb ñu wax ci keneen mu di Papa Djibril Fall mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee moom nag jamono ji Sénégal yi joxatuñ ko bopp waaye itam ñenn ci Sénégal yi dañ koy daal di ŋàññi di ko wax ne ko rek moom jamono ji jëratul dara ci réew mi ci ginnaaw rek ay ñu ñàkk fayda ñoo xam ne daal dinay topp seen ginnaaw moom Pape Djibril Fall jamono ji nag kenn xàmmeetu ko moom mi nga xam ne bu njëkk ñenn ci Sénégal yi lañ ko doon wax rek moo di deuxième Ousmane Sonko waaye itam buñ ne ki nga xam ne moo di Pape Djibril Sonko ñenn ci Sénégal loolu lañ ko daan woowee di ko fonkoon ko loolu jàppoon ne rek capable am waaye itam ak xarañam ak njàmbaarteem ak ay kàddoom boo ko déggee rek da nga koy daal di gëm waaye mel ni moom mi daal dafa am luñ ko sotti wala itam sax dafa am lu mu takk wala itam dafa daal di xabtalu rek ba tax rek mu dem di topp ci ay ginnaaw ñoo xam ne tekkiwuñu dara bu ngeen ñu toppee da ngeen seetaan bile vidéo moom Papa Djibril kàddu yi nga xam daal na koy yëkkati jëme ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk nag ay kàddu yu doy waar yoo xam daal na koy def moom mi daal jamono ji kon Sénégal yi daal 100% yoo jël 88% yëpp daal tegatuñ ko place waaye itam boo waxee rek dañuy daal di dummo yi mu nekk nag loo xam ne lu metti la jamono ji moom mi nga xam ne nag ñenn Sénégal yi jàppoon nañ ne war naa mën a occuper ab poste fii ci Sénégal lu mu bon jamono ji ndax xam-xamam may na ko waaye nag topp ci ginnaaw ñoo xam ne demuñ dikkuñu Sénégal yi teguñu leen fenn ay comédien lañ leen daal def di leen vaar di leen taf fu nekk nga topp seen ginnaaw loolu yi ak ñàkk fayda mënu koo passé ba tax ki di Diouf Lambaye yëkkati woon na ci kàddu di wax ne rek moom bokkoon na sax ci ñi gënoon a gëm Pape Djibril Fall waaye nag jamono ji jëratul dara ci réew mi bu fekkoon ne jigéen la mu ne dafa avorté ngeen jéggal ma ci kàddu gi mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji moom Pape Djibril Fall mi nga xam ne daal sénégalais yu bëri dañ koo joxoon bopp waaye itam bëggoon ko amoon ci moom yaakaar jàppoon ne rek war naa mën a ànd ak Sonko liggéey réew mi kon nag dañuy daal di àndandoo
seetaani lenn ci ay kàddu yu Pape Djibril Fall yoo xam ne yëkkati na ko ginnaaw rek campagne yi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal ci réew mi moom nag mu wax na bëgg-bëggam waaye li nga xam ne namm nañ ko ci assemblée waaye itam li nga xam ne président Bassirou Diomaye bëgg na ko 6 mois yi bi mu toogee pexe mu nekk daal na koy def mënu koo réussir ñoom ñii nee nañ bi ñu leen joxe majorité ci assemblée loolee dinañ ko réussir. moom Pape Djibril Fall mu nekk nag koo xam ne jamono ji sénégalais yi joxatuñ ko bopp benn yoon moom Pape Djibril ci di ko weddi saa bu waxee jërë ngeen